cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di info actubuzz tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doore kat yu nga xamante ne kii di Guy Marius Sagna nekk député activiste yekk na ko lu mel ni xamee kii di Macky Sall rek rawatina nag ministre am bi di Pape Malick Ndour la mu daal di xam ne rek mooy réewum Sénégal ñàkkum xëy mi nga xamante ne nag moo fiy lëmbee askan wi daal jaxal na ko lool rawal nag ndaw ñi ndax nag gouvernement bu Sénégal bu demee rek ba mun a créer lu toll ci 30 000 emplois te nag ñuy laaj liggéey chaque jour rek ñu ngi toll ci 300 000 mbir mu nu mel nag dafa gis ne rek dafa daal di lajj rek moom nag député bi la mu daal di xam ne rek kii di gouvernement bi nag mu ngi fi di joxe suñu marché yi nag nu ko neexee di ko jox étranger yi te sénégalais yi nga xamante ne rek ñu ngi fi yor seen entreprise jamono ji nag pour ñu jëruñu ci sax problème la jamono ji nag moo waral rek lii di question emploi ba tey rek moom Guy Marius Sagna la mu daal di xam ne rek kii di Macky Sall nag leer na ko leer yàlla ne nag moom nag ci daanu la nekk ndax nag mi ngi gis lépp ndax plan Sénégal émergent bi nag mu voté woon amul benn yoon njëriñ boo xamante ne rek daal dina koy def ci réew mi ba tey rek moom Guy Marius Sagna nee na nag ma ngay dénoncé ak naqarlu anam bi nga xamante ne ministre bi ñu dénk wàllum ndaw ñi di Pape Malick Ndour moom la daal di def ndax daal dafa mel ni rek lii di problème mu askan wi rawatina bu jeunesse bi nag bëgg a jug ko benn yoon di kaddu kii di Guy Marius Sagna mu daal di cay yokk na ministre bi nag ci jëmm boppam dañoo waxoon ne ni ki tey ni ki démb yemoo ko ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre dafa waxoon ne am na ay jën yoo xamante ne ba nëga ni rek mënuñoo fexe ba jot seen salaire bokku ci programme xëy ndaw yi mu nekk politique boo xamante ne rek politique bu doy waar la ndax nag liñ ci nemmeeku ci xëy ndaw yooyu mooy retard salaire yi waaye nag jamono ji ñu ngi toog ci plateau télévision yi di ci wax lu leen neex te alors que jeunesse bi nag ñu ngi ci sonn goo xamante ne rek foo ko nat rek daal dina fay weesu di kat bi ki nga xamante ne nag moom mooy Guy Marius Sagna jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info